Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Joe from Apprendre, Wolof. Welcome back to my channel or welcome. First of all, I would like to welcome all the newcomers. Yeah, thank you guys for thank you guys so much for joining us. Yeah, we really appreciate it. May God bless you all. So, welcome back to another lesson. It's all about some phrases you need to know in English, Wolof, French, and Arabic. So don't forget to subscribe. Yeah, subscribe, guys. Hit the subscribe button for those who have not done it yet. Thank you so much. Salut les gars, j'espère que vous allez bien. ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziare seen mbokk la Gumba Jaw de Apprendre des langues en wolof di leen dalaat baax a baax ci seen njàngum anglais waaye tamit daañu leen ko teggil comme ni ñu ko def saa su nekk ci wolof français ak arabe bu ko defee mu gën a yaatu ku nekk gis ci sa bopp. Ginnaaw loolu di wax gaay yi doog a ñëw ñu abonné yi ñu ngi leen di dalal baax a baax di rafetlu baax a baax kii bi am na solo donc di wax gaay yi abonné gu leen aux abonné ñi seetaan te abonné gun abonnez-vous dana ji am solo loolu baax a baax di leen ñaan yàlla kooru jàmm di am yaakaar baax na koor gi moo ngi neex yàlla na yàlla nangu suñu jàmm yàlla may God accept our prayers and give us a long life. Thank you so much guys. Okay, so comme ni nga def saa su nekk ñu commencé inshallah. Let's talk about it. I would like to go. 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 Dama bëggoona dem. Dama bëggoona dem. Dama bëggoona dem. Je voudrais partir. Je voudrais partir. Je voudrais partir. أود أن أذهب. أود أن أذهب. أود أن أذهب. I would like to go. May God reward you. May God reward you. May God reward you. Yal na yàlla fay la yiw. Yal na yàlla fay la yiw. Yal na yàlla fay la yiw. Que Dieu vous récompense. Que Dieu vous récompense. Ben que Dieu te récompense. Jazakallahu khayran. Jazakallahu khayran ou jazakillahu khayran. May God reward you. I don't live here. I don't live here. I don't live here. Dëkkuma fii. Dëkkuma fii. Dëkkuma fii. Je ne vis pas ici. Je ne vis pas ici. Je ne vis pas ici. Ou bien je n'habite pas ici. أنا لا أعيش هنا. Okay. أنا لا أعيش هنا. أنا لا أعيش هنا moo for nekk ذلك bi yoon nekku ci. أنا لا أعيش أو لا أسكن هنا. I don't live here. You are Abdu's father. You are Abdu's father. You are Abdu's father. Yow yaay baayu Abdu. Yow yaay baayu Abdu. Yow yaay baayu Abdu quoi. Vous êtes le père d'Abdu. Vous êtes le père d'Abdu. Vous êtes le père d'Abdu. Anta Abu Abdu. Anta Abu Abdu أو والد Abdu. You are Abdu's father. Where? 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 Fan. Fan. Où? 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 Aina. Aina. Where? Who? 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 Mooy kan. Kan. Kii. Kii. Man ci arab, okay? Man. Man. Bi ci topp what. What. What mooy lan. Lan wala lan la. Que ou quoi en français. Que wala quoi. Ma. Maza. Ma wala maza. Bi ci topp why. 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 Lu tax.
wala lan moo tax lu tax wala lan moo tax. Pourquoi pourquoi. limaza why. when kañ quand mata when. how naka wala naka la naka. comment kayfa how many mooy ñaata ci wolof maanaam lu ñu mën a wàññi xam si mën nga ko wàññi ba how many nga how many nga utiliser ci loo xam si mën nga ko wàññi comme ma ne how many house do you have ñaata kër nga am wala how many children ñaata doom nga am yu demee noonu quoi. ñaata combien come how many. bi topp mooy how much jëm ci wàllum maanaam prix comme boo doon jënd waaye foo nga utiliser ci wàllum prix yooyu how much lañ wala loo xam ne si mënuñu ko wàññi daal. ok ñaata ba tey ci wolof ñaata. combien ba tey combien bi arabe become how much. which ban wala ban ci. lequel wala laquelle. ayu which. how old is your father. sa baay ñaata at la am. quel âge a ton père. ou bien à votre père. kam umru waliduka waliduki. how old is your father. never lose hope. bul masa ñàkk yaakaar. ne perdez jamais espoir. ou bien ne perds jamais l'espoir. la tafqid al amal أو لا تفقد الأمل. never lose hope. I want to see you. dama la bëgg gis. je veux vous voir ou bien je veux te voir. uridu ru'yatuka. uridu aw you can say man nga wax ba tey uridu an araka aw an araki. I want to see you. do you know what my name is. ndax xam nga nu ma tudd. wala nga ndax xam nga lan mooy sama tur. savez-vous comment je m'appelle. ou bien sais-tu quel est mon nom. wala savez-vous quel est mon nom. hal ta'rifu ma huwa ismi. أو هل تعرفين ما هو اسمي. do you know what my name is. he is distributing money. moom wala nga ne dafay séddale xaalis rek.
dafay séddale xaalis wala moom dafay séddale xaalis. Il distribue de l'argent. Bien, il est en train de distribuer de l'argent. Il distribue de l'argent. Il est en train de distribuer de l'argent. إنه يوزع المال. إنه يوزع المال. ومن غربتي هو يقوم بتوزيع المال. هو يقوم بتوزيع المال. He's distributing money. I'm exhausted. I'm exhausted. I'm exhausted. Dama dagle. Dama dagle maanaam sonn lool daal sonn lool. Dama dagle. Je suis épuisé. Je suis épuisé. Ana murhaq. Ana murhaq. I'm exhausted. Bi topp mooy he is funny. He is funny. He is funny. Dafa xoromu maanaam nit ku xoromu daal saf xorom. Dafa xoromu. Dafa xoromu. Il est drôle. Il est drôle. Cela veut dire quelqu'un qui vous fait rire. Il nous fait rire. Il est drôle. إنه مضحك. إنه مضحك. إنه مضحك. هو مضحك. He is funny. Ok guys, donc loolu la andi loon tey di am yaakaar baax a baax am na solo donc abonnez-vous continuez di abonner liker et partager les vidéos dina ci baax dina ci jàpp ci liggéey bi ok di wax gars yi abonné gul leen abonné nañu abonné ñoom tamit. Okay guys, that's all for me today. Thank you all for watching and I'll see you in the next one. Take care. Bye.